Fatmai sama Majelan. Semam semam daku cupa picupu daku kucupu hadi jobe maweko kusayai ibah loi ragal Iblan kusabai ibah loi ragal angenyaru yai yai ma angguri semam angguri birem Jemi bukari pigi sampule na ehai, leci cukuli cukuli nyitla, nyitla sare sare jajan jajan. Hadi jubi sayai, nino menulona, kuci bagi sri baba kasih malik sedel mahawai kai majai. Kemana def lubah cegu kundamo yang dijembeli negi dolei lola leger lola lujaembi naruguri tekin nyulet kumanwaral kumanuti jatok coli coli atili ujia jahai gini moyato jahai gini pambasedem jahai ni moyato Ibrahim ya Kolache mune khamna Ibrahim anja ndak sabah Maji kop Sulaiman Tadi jo bayi ayam jingin jumun gore Yasir simpai Biga toge bate jumun lo Jek jam manjari Bang Darussalam gini Bang Siti Jandarmari gini Naru kop sulai ya la jelala Aka mana def lubah Lumula def al fatin na ko Ibrahim ajayi Jeunesse bi ne na nyu yaw la Ibrahim ajayi Me ne na nyu yaw la Ibrahim ajayi Ibrahim ne khule na dañu ñëwone fi man la Khady Diop ancienne sénatrice adjointe maire Diakhaye tay le 2 mars bi ñu nekk ci mois de la femme dañu ñëw pour honorer la femme surtout la femme de la commune de Diakhaye et la femme tout particulièrement de du département de Keur Massar li fi am tay moy dañu defone ay financement bu 44 millions dem ñu jox bu 60 millions muy 104 millions yo xamé né dañ ko jox au profit des femmes du département de Keur Massar ñuko initier moy la MVS CCDEP dont je suis la présidente des femmes Ibrahima Ndiaye mo topoto financement bi ba jigéen ñi bénéficio bi tay ñuy honorer le président de IMSEC moy banque bi nga xamné moy financer jigéen ñi en même temps sargal jigéenu Sénégal ak jigéenu Keur Massar ak jigéenu Diakhaye ki bobu fann dinañ wax ci financement yi wax ci formation yi nak ki di financement di formation dañu bëgg former jigéen ñi ci entrepreneuriat féminin manam céréales locales friser légumes ak les cahiers lolu bobu lañuy waja commencer au mois de mars mi mars lañuy commencer formation bi tay le lancement ou formation bi ak financement ou 100 millions yi nga xamé né monsieur Ibrahima Ndiaye moko duggal dans la commune de Diakhaye pour les femmes de Keur Massar ainsi les femmes de la du département de Keur Massar waaw wa dama contane dama contane nga wax deug la puisque bo amé sa dom jangal ko yar ko man ma don def financement fi a Diakhaye en tant que sénatrice di def financement en tant que adjointe maire tay suma gisé sama dom di financer les femmes day nek bekté bu maximum je suis très contente diko ñaanal yalla mu dem ci kaw ci kanam ndax jigen képp ku koy jappalé rek jappalé nga askan bi ñu ngi ñaan yalla na yalla def jam ak salam jërëjëf Diakhaye pour le développement de Diakhaye ñu ngi défar omo blanc et omo rose di défar sabu tomate sabu mbeur bof sabu xay ak or de javel ak céréales lolou lañuy défar
assalamualaikum mbolo mi assalamualaikum mbolo mi ma ngi len di nuyu di len ziar di nuyu wa commune de Diakhaye cité gendarmerie di nuyu suñu président monsieur Ibrahima Ndiaye ak délégation bi mu andal yep ñun ñoy groupement déggo and liguey bu cité gendarmerie ñun tentu yu ci tentu yu lañuy yëngu voilà ñu ñuy remercier nak bu baax monsieur Ibrahima Ndiaye parce que gis nañu financement bimu ñu jox temps yi gis nga mom lañu jëndé suñuy produit ni liguey mom def suñu exposition la présidente du réseau des femmes de l'UPSEC de Dakar bu ñew sami ci cadeau c'est bon pour la waye may présenter wa Diakhaye ñing leen di nuyu sen tour ak sen sante digel nuyo bi nak diko tek ci loxo Ibrahima Ndiaye mu dugalon ñuko bir plan wa Diakhaye yep machallah di sante yalla nak bu baakha baax di julli ci sangu sang yi sayidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam waye nak di sante nak sama rak ji amul fitu ñu jox ko parole ma tok fa té néwuma waxal ba paré lolu cër bu reey la ndumbé yalla na la yalla cëral amin contane nañu torop DG ci ndumbé du def té lajuñu du jël kaddu té lajuñu lepp lu mu wax ci réseau bi ñun ñoko wax lo té lolu défé na lolu moy IMSEC lolu lañu yaré té mag jitu rak top lolu lañu andé kon ñing lay délo cër bi di la wax contane nañ ci yow torop di wax nak wa Diakhaye ñun ñoy jigen yi yor réseau IMSEC yi suñu directeur Ousmane Thiongane mo tok ni suñu mag la damay léral so amé mag bu goor ba fu ñin ñi di tok di xex do xex koku mag joju baxna damay dégg nak sama mbokk gëwel yi naan ku am mag ju bax loy xex ci magu loy wut ci magu jambour ba cey xex wa lolu moñu dal ñun wa réseau IMSEC machallah la fiat ñu am directeur bo xamné Ibrahima Khalilullah dañ la fekk ci Diakhaye ñun fiñu joggé dafa sori wakam dañu tass waye jëm ji tok sa wét di ciongal bu soxla ñepp ñak nan ko adel micro bi nak ki lu leer nan lay wax adel micro bi ca kaw gis nga ñun ñi di wax ak yow waw financement yu ndaw lañu commencé won ak jëm ji tok sa wét man mi yere bi oyef na lol waye 700 millions lu mu musul jox ken tegal na mako sur la table 600 waxin la ndax bañuy paré financement bi joxé nañu 1 milliard def nako ak ñun nit nak bu goré amo loy def luddul goré andak mom rek ba kérok yalla diko jéxal té yalla na yéx may wax né Ibrahima xawma kula bolé ak Ousmane Thiongane mais djoumul gis nga boy dox ci aduna ñaanal yalla dajé ak ñu bax ñi man de sayuma jullé ba selmal damay né yalla na dajé ak sama bop ndax man xamna sama bop jigen la nak bëgg développement lol di liggéey waye tay buñu démé ba tay nek ay icône di créer ba am suñuy boutique démal suñu bop lepp le footay di def fi Sénégal ñun ñukoy def jëm ji tok di Ousmane Thiongane mo ñuko defal mu yar nak ay élément ndax ko ayé wal sa momé gissé bu keur ma sar ñoy financer tay à partir de demb ñoy financer jigéni Ibrahima Ndiaye kon ñooñu tay ñooñu ño war tay ñu jël cadeau war leena remercier ci sen gentillesse DG da nga ñu bolé ak wa IMSEC man ma dëkk wakam ku ne jaar fa waye ci yar ak téggi ndax ñun réseau yi bari nañu lool waye ñepp nangul nañ nañu réseau liberté 6 ay pank do nga fa dajé ñepp nangul nañ ñuko luñu bëgg wax nit wax ko ko ci dëgg lañuy andé nit fulla ak fayda waye sa yermandé taxna luñu pank pank rër nañu sa yermandé su ñun taxna suñu pank ñun neub nañ ko and ak yow di liggéey ci ak yow liggéey bo xamné muccu na ay bañu egg fi ñu egg tay niveau bi niveau national tay ñu taxaw la petite dame la taxaw ni sama wét adjointe au maire la luko ko may ay financement IMSEC am nañu ay maire yu nek IMSEC waw parce que dame bi nek geedja way mom bi may dugg IMSEC mom mo nekkone présidente bi Khadija Dieye légui elle est députée à l'Assemblée nationale
ci bu sof be ginar yi ci teug ñaare ye ko mom ñaare ye ko mom